di matee ci sëriñ Tuubaa. aju ci Sëriñ Tuubaa moom nee na mooy jël maxus bi moom ak taalluqu yaxsul bi axsali wérd sawaan saxaaba xamante aw la mu say pa même soo ko liggéeyul Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa nee na boo jëlee maxus bi di ko jëfandikoo ci noonu aju nga ci man confirmation dëgg moom ci aju Sëriñ Tuubaa mooy nga jël maxus almanfatu bi lay moom lu rëy la nag waaye xam naa rek danaa ci leeral tuuti mooy maarifa bi yàlla yi wax ak bàyyi na si bokk te lu ñuy xam de ñoom li ñu xam mooy almaarifatu képp xam baat boobu maarifa dañuy talsam def ko ay chiffre di ko sikkar la ilaha illa ci boo ko multiplier par nangam yooyu kooku moom nee naa leen waaye yow boo xamee looy xam moom dala yóbbu ba ci dëkk bu ñu wax xam waaye waxu la nag looy xam nun nag noonu li xam mooy almaarifatu billaahi looy xam xamee ko ci yàlla murid lim xam nga dem ba am connexion ba looy xamante xamee ko ci yàlla. sëñ Mat Jaw Paxa dafa am ndongo loolu daw ñëw fekk mu toog mu ne ko sëñ mënu bi xaban day dañu wax ne wàcc na bi kii mu tibb suuf téye ne ko ndongo day ne ko ndongo li day suufu weddi na li nga wax demut de mi ngi fi demut connexion boobu loolu sëñ Mat Jaw Paxa mi ngi ko amee almaarifatu billah tey suuf si connecté ko def ko ak suñu mën bi xaban xam ne te gat si mën xaban mi ngi ci kaw suuf kooku lu ñu doon xam si duwaa ca man ma suxraa ba mu ne almaarifatu billaahi xiyaasan bu ñu la ko bëggoon a misaal dañ naa la rek kilifa gu téye am naqub dugub suna téye ko nii di janloog fa may jaar ba nekkaat dugub suna leer googu nga am di ko gisee mbir yi loolu la ñu tuddee almaarifatu billaahi waaye bu dee nag yàlla ñoom li ñu wax ñoom li ñu wax naan almaarifa la ñu wax bàyyi ñu si wax almaarifa nun xamuñu loolu leer na